xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub député Pastef bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale ci dysfonctionnement yu am biir assemblée nationale te si li ni mel kii di Ismaïla Diallo daal di ko ciy tontu daal di wax que ne dafa yore akub propre agenda boppam. waaye tamit kii di Fadilou Keita daal di wax que ne kookee na bàyyi El Malick Ndiaye mu muy ŋàññ ndax ëpp ko ay valeur ak ay vertu yi kii di Guy Marius Sagna yëkkatiwaat na ay kàddu daal di koy jëmale waat si li ni mel. kii di Guy Marius Sagna ne lu leer ba am moom mooy que ne du benn at du ñaari at waaye ne ñetti at a ngi nii muy daal di xeex ngir biir assemblée nationale liñ dippee suukaru koor bu ko fi kenn joxeeti ne si li ni mel nag ginnaaw ba mu ko doon waxtaan en interne maanaam ba mu ci doon àddu. moom ak groupe parlementaire bu mu amoon à l'époque te muy waat yeewu askan wi ne ñooñee lu ñu ko doon wax moom mooy kum neex nga dem jël kum neexut nga daal di ko ciy bàyyi ne loolee nag moom moo woyaat ba 14e législative bi amaat ci réewu Sénégal ne si li ni mel nag ne ginnaaw bañ sampee 14e législative bi ne ren ci koor gi ñu génn ginnaaw bañ daan joxe suukaru koor gi ne tuddeewuñ ko woon suukaru koor waaye ne appui lañ ko tuddee woon te ne 100 000 francs lañ joxoon bépp député bu ko bëggoon a jël biir assemblée nationale ne appui boobee nga xam ne suukaru koor lañ jël daal di koy transformé daal di koy dippee appui ne loolee lay xeex ngir bu mu amati mukk biir assemblée nationale te ne lu leer ba am moom mooy que ne daal dinay gagné bataille bi ndax lu leer ba am moom mooy que ne ci 2026 maanaam ci koor bi nga xam ne moom moo na ma amaat ci réewu Sénégal kenn dootu taxawati fii di wax ay suukaru koor ne am na pratique yoo xam ne dañ ko war a daal di bàyyi ci réewu Sénégal te ne pour li ni mel daal di am faa mu am jug daal di ciy àddu bàyyi siise tàbb yi bu ko defee nit ñi daal di mettre point yi ci i yi ñu daal di passé yenn étapes yi daal di jublu si yeneen yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.